bu fekkee abonné woo nii lay mel nga bës fi ñu bind s'abonner mi ngi noonu. ñun ay bët lañ yor fam ne di fa liggéey ñu far ko fa bu ñu ñëwee Touba gis nañ nu ñuy def jox nañu war ma suñuy kilifa. fonk nañ suñuy kilifa. bëgg nañ leen respecté nañ leen kon moom mooy ngonk bi. mooy ngonk biir sax te moom ñoom da leen moom ci boppam ñoom la gën a bañ. moom nag day attaquant boo xam ne du dugal ba noppi défenseur bi def contre son camp. Mame Diagne mi attaquant bu dul dugal la du leen andi résultat mukk te da def contre son camp ndax lii mu def contre son camp day rate occasion di def contre son camp di créer penalty kii Mame Diagne mi penalty bu rëy la créer défenseur bu yées a ngi nii du nit ku baax de kon buñ politiser mbir mi du mbirum politique déedéet buñ tooñ ay jàmboor la ma daan wax ne hôpital boo dem am na margo hôpital boo dem am na margo foo dem am na ku baax am ku yées moom mii dafa yées Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw